dem na Ndar wala demul Ndar. loolu question la borom daaru. yow da ngaa bëgg a guddal. borom daaru tax dem bul tëb loolu. maanaam dem Ndar gi. dama ëppoon benn këmb xala. waaw këmb xala maanaam. parenthèse rek parenthèse duggaat ci bis rek. waaye li ma doon wax ni Serigne Touba. temps bi mooy borom daaru la doon tofloo. ba muy wër ñetti dërëm yi moom la àndal. ba muy dem ci sëñ As Camara. ca Ndar di yeesali. ngir mu yeesalal ko wérdu xaadir borom daarul muxti la àndal. bi nga xamante ni ñi ngi convoqué sëriñ bi Ndar. te ñu gàllankoor convocation ya. ba le gouverneur Mouté Mercier ba ko sëñ bi yëgee borom daaru la yebal. Ndar. mu dem yóbbu lettre ba ak la ca xew ba mu ñëwee la sëriñ bi génn. tàggatoo bi may wax kere bi borom daaru muxti ñëwee. nga xam ne damay wax ni. ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar. ci weeru Shahban. nun waa daaru muxti waroon nañ koo jël di def ko sunu bis. ndax keroog sëñ Abdou Lahad nee na ajjuma ji ci la tàggoo ak borom Ndar. mu ni ko ndax boo demee Ahmadou Bamba dina wuy si. borom daaru muxti di ko waaw. dafa mus a jot seen convocation. mu ni ko léegi yebaloon naa un détachement pour ñu jëli ko l' administrateur de Saint-Louis. le clerc moo ko jiite. dinaa ko envoyé télégraphe booba télégraphe moo am. fu mu ko fekk dana fa campé ba ëllëg ci 14h. bu génnul nag danañu songu Mbakke Bari. nee na borom daaru muxti ne ko fas yàlla. daal di dugg saxaar. wàcc Louga jaar kër sëñ Omar Ñaan te ngu ñëre ñaan. ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële. sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wanag bi day yafalu yetti at a ngi ci. waxuma la tële waaye tërëf du ko def. borom daaru muxti ni ko dañ ma ko takkal. bañ ko takkalee mu daal di dem fekki le clerc l' administrateur de Saint-Louis fa mu campé. ba mu ñëwee kooku ni ko jot na ay instruction ba campé naa fii. waaye nag si tu ma manqué de parole suba 14h bu sëñ bi génnul. dinaa songu Mbakke Bari jàpp sëñ bi de gré wala de force. mu ni booba am na sama soldaar yi dañoo tasaaroo ba juróom-benni soldaar ñoo fa nekkoon. kenn ku nekk yor jaasi. mu woo leen ñu dajaloo pour mu tiital borom daarul muxti. waaye nee na dafa maa xool rek daal di muuñ. mu ni muuñu borom daarul muxti kooku ça veut dire beaucoup de choses. boobu la ko booleeg Ahmadou Ndiaye ak ma Abdoulo. ni ko léegi àndal ak ñoom ngeen dem sëñ bi génn bu subaa ñu ñëw. ba ñu génnee. sëñ laat nettali na ko ma Abdoulo ni bu ñu jëlee timis ba pare borom daaru man damaa gëmmentu nan fanaan ngir bëgg la mu waxoon dañ borom daaru muxti ni ko déedéet. man damay dem mu bàyyi ko Ahmadou Ndiaye. ñu dox tuuti Ahmadou Ndiaye dàq aw fasam mu ni faraj ci biir gàjj bi. waaye Serigne Touba. li sëñ Omar Bamba doon wax. lii Serigne Touba ko. ndax loolu ma wax yéem naa ko. ngir li mu xam ci man te waxu ko. ak li mu xam ci ay xaraf te jàng ko. moo ko jàngal xilmu nujoom wala xilmu falak. borom daaru ci biddiw yi ci la tegtaloo. mag ñi booba bu ñu daan tukki ci la ñu daan tegtaloo. sëñ laat nee na bi muy egsi fekk na sëriñ bi. julli fajar ba noppi. léeg-léeg mu laaj ni ndax ceer na ñëw na ñu ni ko ñëwagul. bi borom daaru moo ci egsee. sëñ laat nee na sëñ bi da koo lëng ñu dox jëm ci kër ga. mu di ko nettali yoon wi. mu ne ko ceerno bu ma yàggal dara matuma wax. démb ci takkusaan ba ngay wàqanteeg nasaraan ba ci loolay nuroo ko dett mbeer. xorondom yi doon dox ci seen yeel yi maa ngi jàkkaarloog moom fii ma nekk. ne ko ceerno mu ni ko Mbakke mu ni ko mbir mi dafa tilim tilim ju rëy. joo xam ni dafa laaj. saabu bu mag ma dem fóoti ko te ñëw. sëñ laat nee na bi ñu demee bay bëgg a dugg ci kër sëñ Touba gi sëriñ Touba moo tudd yàlla ca kaw. ni ko ceerno mu ni ko Mbakke mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni. sama duggaat ci biir kër gi. dafa haram. daal di ni ko. bi nga demee Jibril wuut na la fi. indil ma ay joojee. di wa is yamkuru bika allazina kafaroo. li yusbitooka aw yoqtulooka aw yoxrujooka wa yamkuruuna. wa yamkurullah wala xayru makirin ci suratul anfal. muy. ba noonu yonent bi di fexeel yonent bi ci Makka. te suñ borom wax ni ñi dañ koy jàpp dañ koy génne dañ koy rey. mu ni suñ borom ni ñoom ña ngay fexe waaye maa ngi fexe. ni ko daan nañ ma daal di takkal. fas wi maanaam détermination borom daaru muxti ak bëgg ga mu bëgg Serigne Touba. tax na keroog la tàmbali ñaari kaamil yooyu. ak ñaari junniy salaatul tunajjina. Serigne Touba tukki bi mu tàggoog borom daaru muxti ba fu ñu gisantee. bu dee ci weeri jullit yi la. juróom-ñaari at la. ak juróomi weer ak fukki fan ak juróom-ñett. borom daaru muxti jàng na fi ci ay salaatun tunajjina 5 286 salaatun tunajjina jàng na fi
5286 kaamil sëñ bi di doog a ñibbisi entre le 10 août 1895 ba le 11 novembre 1902 détermination boobee loolee li ma wax ni 5 ans 5 mois 18 jours mooy tukkib Gabon ba waaye tey bi ñu jullee takkusaan ba noppi ca Daarul Muxti salaatuntu najjinaa boobee def nañu ko ak ñaari kaamil ya ak ñaar nga xamante ni ca 1895 ba tey jii manqué wut ni nga xamante ni ba mu jotee ndigal en 1903 sëñ bi ni ko gàmmul ma mu gàmmul ko ca Daarul Manaan donc sëñ Abdourahmane Mbacké 1903 ba kañ la dimanche gannaaw suba wala suba gannaaw suba maanaam mawlud bi moom ak Daaru Muxti bi mu nekkee Mbàkke Kayoor ba ni mu sañ ci Daaru Muxti guddi gu jot dañoo bañ ba tabax terrasse bu mag tuddee ko mawlud kenn dëkku fa ndax sëriñ bi moo ko digal ni ko gàmmul ma ba bis ba daataa del sëñ bi dem gànnaar borom daaru moom itam jël guddi gi nga xamante ni ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ saa bu ñëwee mu gàmm Daaru Muxti dañ gàmm 52 gàmm muy les 52 semaines